seulement nag ci fin bi da ngay gis que ni Eumeu yàkkamti woon na libéré wu ak booy bi parce que booy bi tëjoon na ko si ruq bu nga xamante ne si biir Eumeu maanaam mënu woon continuer si jam direct boobu mënu woon continuer donc foog mu jéem a saa xool stratégie bu mu def pour mën a jungloo Franc te tenté na ko après nag si la Franc gis ne kii nii xëy na amatul benn choix parce que Eumeu instant boobu noonu muy laaw amatul woon choix parce que dóor na direct yi ba sonn booy bi di gën a ñëw amul choix direct bi mu mujjee dóor mooy droite bi la mujjee dóor ci kanamu ci R4 saa waay mu teeteeku mais instant boobu xëy na gis na ni bu continuer dina gën a métti ci moom après mu ne na commencé dóor laaw yi puis muy dóor laaw yi boobu Franc dugg na ci garde bi yéeg ak di waat ba Eumeu boobu mënatul maîtriser lamb parce que boobu pour ñu dóor yëpp benn dalu ci waaw foofu daa waroon génn exactement mais non mais le problème mooy instant boobu noonu yow mi gis ne daa waroon génn xam nga contre Modou Lo Balla Gaye ñëpp loolu doon wax Modou Lo am na benn instant daa waroon génn mais problème booy moom mi nekk ci circonstance boobu noonu Franc jege na ko jege bu nga xamante ne si tàggoo ak moom la doon gis parce que ki nekk ci biti li muy gis ak ki nekk ci biir di bëre moom football ñoo yem seetaan football erreur yëpp ngay gis mais ki nekk di bëre wala ki nekk di football moom occasion maanaam action day jàll ba pare mu soog a xalaat ne man nii laa waroon def wala nii laa waroon def mais c'est normal parce que tamit Eumeu ñëpp xam nañ ko si gaynde Eumeu musul daw musul arrière donc c'est normal laa muy demee woon noonu